production. Demand production. Demand. Inshallah rabbi wayay tela indi de zero la indi Sénégalais, waaw ndaysan pa matar sa rek ni gaynde ni ñoy sax lay wax tay gi ñu ba paré ñu non di dem ku ne di photo ak mom ñom ñepp daw ñew police yi ñew ñepp ñew ndaysan dina ko ndaysan sabalé ngok yalla téné am jamm capitaine ngok ndaysan naari ya ngi xol photo yi ñëlëk zori ñu ngi xol ci nabi tay way kenn équipe nationale du Sénégal Hello.
wax nga ne waaw xamu lolu mu yoon nit soko xamul ben bon wala ñaan ci da ñaan demand production demand production demand